Baara diggante 2012 ak léegi li Sénégal ñàkk ci ay bakkan réew yi nekk ci guerre sax ñàkkuñu ko ci ay bakkan 15 millions habitants diggante 2012 ak léegi dañuy wàññeeku waaye yokkuwunu li ndaw ñi nekk ci kaso bi ndaw ñi di mbëkki dee ci gaal yi ak ndaw yi dee ci manifeste yi diglul ma wax la dunduk ñàkk pexe mooy di dund ci sa réew ba pare di def ay pexe ngir génn réew mi bu demee ba mool yi di jël gaal yi di dee ci ndox mi dëddu géej gi ngir seen géej mënatuñ fi am jën am na lu xew ci biir réew mi ndaw ñi dañ leen a bunduxataal ci seen réew ba nu jàpp ñu ngir ñu am dund gu yaatu faawu ñu génn réew mi bu njëkkoon dañ daan wax ne ñii jël gaal gi amuñu métier ñii jël gaal gi dañu yàkkamti seen àdduna ñi jël gaal gi nekkuñu ay responsable ci famille moo tax seen xel jëlloo leen gaal gi fii jamono toll ay père de famille ñoom ñooy jël gaal gi maanaam ñoo xam ne njabootu lëmb ñoo wékk seen ginnaaw ñooy risqué dund ak dee ngir jël gaal gi génn réew mi. Sénégal dafa seetu ginaar ñu xamul Sénégal dinañ bëgg a ñëw Sénégal ngir dégg ne Sénégal réewum teranga la waaye ñuy dund ci biir Sénégal danoo bëgg a génn Sénégal ngir dund gu metti gi ñu nekkee ci biir Sénégal indil nga ñu teer bi waaye teer bi fajul suñu xiif yokku teli yi faj xiif bi moo ko gën yokku hôpital yi te askan yi bu nu feebaree du nu bëgg a dem kër docteur ngir lu seer lañu fay jànkonteel garab yu seer yoo xam ne mënuñu koo jënd toog dee da leen di gënal dem hôpital yi kon lan la ñuy jariñ Sénégal lépp lu mu ñàkk mën na ko muñ bu fekkee que ni am nga yërmaande ci moom mën na muñ xiif mën na muñ mar mën na muñ rafle waaye li mu muñta muñ mooy néewal doole gi nga koy néewal doole ak tamit ñàkk yërmaande gi nga ñàkk ci yërmaande ci ñoom sénégalais yi mënuñu ko muñ ma wax la te dee ma wax la te jël risque wax la ko ma wax la li leen ñëpp di jëwee même ndaw ñi jël gaal yi gouvernement bi moo nekk responsabilité bi ndax gouvernement bi lim digoon ndaw ñi gisuñu ko ba pare di bunduxataal ndaw ñi ci biir réew mi ndaw ñi amatuñu confiance ci biir Sénégal bu demee ba journaliste bu dëgg place am nekk kaso bu fekkee ni bëgg ngaa am liberté nekk journaliste li xew ci réew mi na nga ci maandu boo ci yàbbee sa làmmiñ ca kaso bi nga jëm ba demee ba télévision yi ñu waroon a wax li xew ci réew mi dañuy taxawaayu gumba wane ni dara xewul ci réew mi ana sunu démocratie bul fàtte abonné wu ci compte bi Moustahine 46 la bul fàtte abonné wu ci compte bi ndax dina bokk ci li ñuy may doole bul fàtte abonné ci compte bi ndax bokk nañ ci ndaw ñi nga xam ne ñi ngi taxaw di xeexal réew mi donte ñi ngi ciy jot ay menaces donte ñi ngi ciy dégg lu ne waaye suñu réew moo ñu tax a jóg amuñu doole jël alal di ko jox nit waaye am nañ suñu kàddu te suñu kàddu dina yeggu fu sori bul fàtte abonné wu ci compte bi bul fàtte like vidéo bi te nga partagé ko pour ku ne jot si